mu togg añeem li mu fi fekk rek ndugg mi rek nga mën a togg waaye amul benn nit boo xam ne mën na la indil ndugg boo xam ne ci misaal ceebu jën la nga soppi ko ceebu yàpp amul. kenn mënta jël ceebu jën def ko ceebu yàpp kenn mënta jël ceebu yàpp def ko ceebu jën maanaam nit ki agsi tey li fi fekk rek moyen yi fi fekk rek yooyu moyen lay mën a doxale moom lay mën a toggee añ bi mais boo nee ndaw see di ñëw mos sa togg de kenn mos toggam mais moo mën a togg nañ ko jox ndugg mi mu togg ko parce que moo mën a togg bu toggee dañuy lekk bu suur bu toggee day gën a ne yi nga yooyu yëpp ay ndax nit ñi rek la foofu amul baguette magique dégg nga yow tey amul benn nit boo xam ne tey da nga dugg ci kii bi na rapide bi kii bi bis kii déedéet ligne biñ defar léegi mu jógee BRT bi kenn mënu cee dugg jógee Géejawaay ñëw Dakar ne lii sama baay fii la daan dugg déedéet gaar bi ngay duggee sa baay bu dee na mosu faa dugg sa maam bu dee na mosu faa dugg yow yaa fa mosu dugg te loolu lu bees la même chose que kii bi TER bi même chose yi nga loolu lu ne ci mbedd mi la ñu xool ko nag ba pare ne kii di fi def lii defu fi dara kër gi man maa ko tabax waaye léegi bu ñu ñëw ne ay kii daal defu fi dara li du dara ñun nangam amul man li ma fi fekk xaalis bi ma yor di ko jëndee li ci war moo tax mu mel nii waaye bu ma amuloon tabaxkat bu baax wala architecte bu baax wala neen du mel nii yëf yi dafa am nu mën a jaar amul baguette magique bu kii ñëwee mu baax bu kii ñëwee woon loolu am na sax ñu ni kii boo ko takkee da ngay am wërsëg dara boo liggéeyee am wërsëg. La police de la salle de la salle de la plénière boobu nag ku ko bëgg a dàq ku ko bëgg a yàq président bi moom mooy chefu police plénière bi ordre bi moo ko war a établir bu bëggee kii moom mooy gendarme yi nekkuñ fi pour dara gendarme ñu ngi fi nekk depuis juróom-ñaar fukki at président bu assemblée bi mës a ñëw gendarme yi ña nga fa gendarme yi ne tant que defoo lu tax ñu génn duñ génn nit da ngay jàkkaarloog gendarmerie juróom-ñaar fukki at doom duñ la mos a oo duñ mos a xam noo tudd noo sant waaye boo fi ñëwoon tayit wala boo dem motu bu fu sori fële nga sàccit ñoom dañ la indi ba fii ñoom est-ce que événement am na wala événement amul ñuy bëgg nañoo perturber droit sénégalais yi pour que ñu wote ba xam waaw la wala déet ñu bëgg a wote loolu nga ne leen da ngeen ko fi waxee bu boobaa yaa ngi perturber dañ lay génne en tant que perturbateur et non pas en tant que député. non xam nga président bi du moom rek gis nga jeu boobu mooy exactement jeu bi Sonko di jouer dégg nga sëriñ sa bax tabax tataam la sëriñ sa bax tabax tataam maanaam Sonko dafa bëgg teg son poulain mu nekk fa nga xam ne fa la bëgg a dem muy Diomaye kii Macky Sall la bëgg fee teg son poulain muy Amadou Ba c'est le même jeu ñoom ñaar ñëpp ku ci ne xam nga ne dematoo yaa ngi fi bëgg a teg sa waay donc duñu mën a particulariser lii te duñ particulariser lii ci Amadou Ba dara beesu ci premier ministre la candidat la président renouvelé na ko sa confiance loolu moo fi nekk ba muy dañee ba dañee nag